ndax suñu borom dafay wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa te imaam moom mooy buntu dëkk bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar waaye di nuyu tamit borom dëkk bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar gis nañ fi tamit koo xam ne suñu magu daara la te yàgg lool ak ñun ñu koy wax bay aji setu ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo taaral jataay bii ku ci mel ni sëñ Mouhamadou Moustapha Niass ñu ngi koy nuyu di ko ziar suñuy diggante ak moom ànd bu yàgg na comme ni ko imam waxee maamam cheikhul islam alxaaji Ibrahima Niass wóllëre la woon suñu maam alaaji Ali Fatima Cissé radiyallahu anhuma ba àndoon nañ sax aji Makka daan demalante ci yu bare bari sama baay dégg naa mu ne maam Ali Fatou bi mu génnee àdduna kilifa goo xam ne dëkku jaamal Baye Niass moo fa njëkk waaye mi dëkku jaamal Baye Niass moo fa njëkk yàgg nañ demalante ñoom ñaar comme diggante Cissé ak Niass nu mel dañ daan kalante ci yu bëree bëri wax nañ ne Baye Niass mos na jënd oto bu rafet indi ko jaamal si maam Ali Fatou di ko wan mu ne ko fas wii de laa jënd bëgg nga ñaanal ma si maam Ali Fatou di ko kale nga ko fas wii de bu ma ko amoon dootuma tala jàngale ci waaw ñoom ñaar seen diggante bu ratax la woon diggante bu yàgg moom la woon kon sëñ bi Niass ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wàccee sa wàccuwaay di nuyu tamit sama turandoor bi a Cheikh Mouhamadoul Bachir Dramé borom Kashful Mira bay ko ba Busra dañ koy nuyu mooy itam di ko ziar di ko wàccee wàccuwaayam di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp gannaaw nuyu ak ziar ñu ngi sant imam ci liggéey bu rëy bii mu def ndax lii mu def ni yombut lu toll ni daara nga ñëw taxawal ko fii jël ay doomi jullit di leen jàngal te ñun ñëpp jàngoon nañ ca risalatu ibnu abi zayd al xayrawaani mu ne jàngal gune yi téereb yàlla bi dafay fay merum yàlla maanaam suñu borom ay temps danay bëgg jël mbugal wàcce ko ci àdduna bi waaye bu xoolee gis ay xale yu ndaw di jàng alxuraan mu fomm mbugal moomu doon ko wàcceeti loolu nag moom la fi imaam def fi daara def fi néegu yàlla mu nekk liggéey bu réy boo xam ne képp kuy jullit te bëggul lu baax war nga see dugal sa loxo kon imaam ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm bu baax di la jot santu sëriñ bi ak léegi ñaanu sëriñ bi mu ngi lay sant mu ngi lay nuyu mu ngi lay ziar gannaaw nuyu ak ziar nag xam naa ci kàddu yu gàtt imaam santoon ne nañ waxtaanee taxawaayu ndaw ci lislaam taxawaayu ndaw ci lislaam nag soo ko bëgg a waxtaanee mawdu bu yaatoo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee bokk na si ñu ko njëkk gëm ndaw ndax borom xam-xam yi bu ñuy weerante naan kan moo njëkk a gëm yonent bi ñii ne Xadija moo njëkk a gëm ñii ne Abubakar moo njëkk a gëm
ñii ne Aliyun moom moo njëkk a gëm waaye benn borom xam-xam moom moo noppal ñëpp ne buñ la laajee kan moo njëkk a gëm yonent bi danga naan bu dee si mag ñi dee Abubakar moo njëkk a gëm bu dee si jigéen ñi dee Xadijatu bint Xuwaylid moo njëkk a gëm bu dee ci xale yi dee Ali ibn Abi Talib moo njëkk a gëm mu ne lii boo ko waxee kenn du la wéet kon dañuy gis ne ñeneen islam ña njëkk wala gëm ay ndaw lañu ne ci Ali ibn Abi Talib liggéey ci lislaam bay ca waaru yaatoo kon bu ñu jëloon xayaatu Ali ibn Abi Talib wa amaluhu fi lislaam loolu rek doy na mawdu waaye su ma nee Ali ñoo dara yonent bi ñu demee ni Zeydu ñu demee ni Xaalid ibn Walid ak Usaamatu ibn Zaydin ñëpp nekk ay ndaw xam ne ginnaaw yàlla lislaam buy dox ba yegg fii ci seen naa la ba fi saña taxawal daara di jàng alxuraan taxaw fi jàkk di julli te kenn du la wax dara ginnaaw yàlla ndaw yooyee ñoom ñoo taxawal ndaw nag moom mooy koo xam ne yàlla da koo soxla lool waaye seytaane tamit soxla ko lool la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam moo tax ba muy wax juróom-ñaari nit yi nga xam ne su àllaaxira yàlla dana leen keral te keram nga am na benn ker boobu moo fa nekk boobu woon na ca Yonent bi ne shaabun nasha'a fi ibadatillah yàlla àllaaxira dina keral te keram nga ndaw loo xam ne dafa màgg ci jaamu yàlla kon ndaw yi dañoo war a góorgóorlu ba doole bi leen yàlla jox yëpp ñu fexe jëfandikoo ko ci jaamu yàlla waaye ñu gis ne jamono bi ñu toll nii daanaka rek aksi bi maanaam safaan bi moom ngay gis dañuy gis ndaw loo xam ne day jël ndaw jëfandikoo ko ci àdduna ba nekk mag door nag dëgmal suñu borom dem ba ñàkk kàttan dem ba ñàkk doole dem ba xam ne dara mawatul ko maanaam dem ba retraité la si gàttal ngay doog a dëgmal li nga xam ne moom mooy suñu borom waaye yéen bi dafa waxoon ne ndaw loo xam ne dafa màgg si jaamu yàlla bu àllaaxira suñu borom dana ko keral keroon arash te suur boobu ker googu dong moo fay am loolu nag ak ñaax la goo xam ne Yonent bi dafa ñu bëgg a waxal ne ak ndaw moom ci jaamu yàlla dong ci la war a nekk su ko defee ndaw bu fekkee bëgg naa dundal diinaam am na ay mbir ay jukko yoo xam ne war na koo jukko boobu war na ko jëmbat ci boppam jukko yooyu gis njëkk mooy al ixlaas ndaw dafa war a nekk ku sellal xam ne lépp looy def danga koy def li wajhillahi taala booy jaamu yàlla na nga jaamu ngir yàlla waaye tey dañoo toll foo xam ne ni jaamu yàlla léegi moddu la moddu maanaam da ngay gis koo xam te ni moo sol yére bu rafet yor kaala bu rafet yor kuus bu rafet jëm jàkka ja waaye soo ko gëstoo ba ci biir loolu genre moddu la boo xam ne nii moom moo nekk ci moom waaye ak ixlaas ak sell nekk ci moom mag ñi foofu la ñu rawee woon ñoom lépp lu ñu doon def rek yàlla képp moo taxoon ñoo ko doon def ñun nag suñu génération ixlaas moo ñu defe kon ndaw war naa fexe mu nekk ku sellal lépp lu muy def rek na yàlla tax ndax loolu day la suñu borom wax ci alxuraan qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin
yàlla mu ngi wax te lam mu yonentu ba na ma def sama julli ak samay jaamu yàlla ci arab dafa am lu ñuy wax al ibada am lu ñuy wax al nusuk boo ko bëggee tàqale ibada mooy jaamu yàlla boo xam ne du ànd ak tur deret ni ki julli ni ki woor bu dee al nusuk mooy ibada boo xam ne dafay ànd ak tur deret ni ki tabaski ak aji màkka moo tax yàlla wax ci alquran te làmmiñ yonent ba ne inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin sama jaamu yàlla sama dund ak sama dee lépp yàlla la loolu mooy al ixlaas loolu mooy dee al ixlaas te suñ borom loolu la wax ci alquran wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisiin kon ndaw li war na fexe ba al ixlaas nekk ci moom bu mu def dara te yàlla taxul bu mu wax dara te yàlla taxul ndax ixlaas bu amul rek ar riyaawu dafay ñëw te ar riyaawu moom mooy jur ashirk mooy bokkaale kon ku deful ixlaas rek da ngay ngistal te ngistal moom mooy jur bokkaale te bokkaale li suñu borom waxoon leer na yàlla nee na mën naa baale lépp ba mu des bokkaale inna allaha la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha kan ci yàlla musal kon jullit bi wala ndaw li war naa nekk pour sell bu ñaareel bi ndaw dafa war a jàng alquran loolu moom la imaam xam moo tax moo taxawal daara ji ndaw dafa war a jàng alquran ndaw dafa war a mokkal alquran ndaw dafa war a di settantal alquran ndaw dafa war a dégg alquran ndaw dafa war di jëfee alquran yëpp ndaw li war naa nekk ci moom su boo xoolee suñu mag ñi di yëpp dafa daan nekk si ñoom moo tax da nga daan gis mag moo gisaan rek alquran la juy dox suñu mag yëpp ay alquran lañ yoo xam ne yuy dox lañ mag moo dégg muy wax waxam ja kàddu ya mën nga ko dem génne ab aaya ci alquran wala moom moo dégg mu wax waxam ja mën nga woon xadis sangam moom la dëppee kon ndaw yi nañ dem jàng ji alquran ndaw yi nañ mokkali alquran waaye bu jëm ci mokkal gi waaye nañ ko di settantal nañ ko xam waaye nañ ko jëfee ndax alquran te yàlla dëxëñ lépp alquran ci la nekk benn borom xam-xam wax na waxu ci rafet ba nit ñi sax dañ naan xadis la te du xadis wax ja moo rafet mu ne man araada bi dunya fa alayhi bil quran ومن أراد بالآخرة فعليه بالقرآن ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن لأن أبوك أدنى كذا فعليه بالقرآن أبوك الآخرة كذا فعليه بالقرآن أبوك أم يوم ياريو فعليه بالقرآن kon lépp lu nit da am fii ci àdduna alquran moom mooy buntu ko xam-xam yëpp moo xam xam-xamu wér-gu-yaram la moo xam xam-xamu jaaw la xam-xam yëpp ci alquran al karim lañ ko génne ila yawmina haza borom xam-xam yi seen xam-xam yëpp ci alquran lañ koy génne ko ci suñu téléphone yi ñu yore borom xam-xam wax nañ ne ñu ngi ko génne ci alquran surtout te laaya jooju suñu borom di wax ne wa laqad wassalna lahumul qawla wala qad wasalna lahumul qawla fi lañ génne suñu téléphone yi bu dee xam-xamu docteur mootum dalika ci alquran bi lañ ko génne wala nasilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin kon yooyu moo lay xamal ne alquran mu'jiza la mu'jiza mooy loo xam ne fii ba buufte di wal kenn du andi lu mel noonu ndax yàlla waxoon na ko yéegi di si jamono jooju
waaw mooy leen nit ñi ak jinne yi sax buñ dajee woon pour indi lu mu mel duñ ko mën a indi law ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira yàlla waxaat leen na leen alquran jii mu indi dégg naa wax na bayeekoo ci man ci yonent bi la bayeekoo baax na léegi yéen waa Màkk yëpp may naa leen ngeen génnee benn aaya bu mel ni alquran am yaquluuna iftaraahu qul faatu bi suuratin min mislihi indi leen aaya bu mel ni alquran mu tëlee fekk sax ci kaw la nekk commencé si moom indi leen saar bu mel ni benn saar alquran ñoom ay at mënuñu ko woon mu leen indi leen benn aaya rek bu mel ni alquran ñoom ay at mën leen ko woon mu ne yéen nit ñëpp ak jinne yëpp su ngeen daje woon mën leen ko woon am na sax ñu doon jéem a topp noor di jéem a bind lu mel ni alquran waaye échec leen si jëlee ku ñu mel ni Musaylimatul Kazzaab gis ngeen saar moom doon jéem a bind moom doon jéem a wax te soo ko déggee fasaa di gëmu fasaa di kenn xamul lu muy wutu alfiilu mal fiil wa maa adraaka mal fiil lahu sanabun tawiil xam nga loolu alquran kenn du ko comparé kon nañ dem jàngi ji li nga xam ne moom mooy alquran ndax suñu mag ñi dañoo mokkaloon alquran bu mu wax daan ko beqi te duñ ko gis kon ndaw dafa war a jàng alquran war koo mokkal war koo dégg war ko di jëfee surtout jëfee gi nag jëfee gi ndax danga gis ndaw yu bari léegi ñu ngi mokkal alquran te dama yàlla baal ñoo fi gën a say-say te ñoo mokkal alquran lu mu wax loolu nag ba tey yàlla waxoon na ci alquran masaluhum ka masalil xamaar yaamilu asfaara mu ne ku yor mokkal alquran te xamoo ko wala nga dajale ay téere sa néeg te jàngoo ko yow ak mbaam bi nga xam ne dañ ko sëf ay téere yéen a yem parce que mbaam bi ñu ko sëf ay téere mais xamul ne téere la sëf dafay dem ba ñu wut boobu te sëfaat téere yi kon ki mokkal alquran te jëfandikoo ko moom ak mbaam ñoo yem te mbaam nag yàlla ci alquran mën nañu wax sax ne da ko xas rab yu bëri tagg na leen ci alquran mais suñu borom dafa xas mbaam ndax dafa wax ne baat yëpp bi ci gën a xojale mooy naaxu mbaam inna ankaral aswaatu la sawtul xamiir moom dong la ci yàlla waxee façon boobu mais soo xoolee ñannaaw yeeg rab yu bari suñu borom da leen tagg mbaam dañ koo xas ci baatam te bu dee jargoñ suñu borom da koo xas si néegam ba mais nag néeg yëpp néeg jargoñ moo si gën a doon waaw wa in axanal buyuut la baytul ankabuut néeg yëpp néegi jargoñ moo si gën a doon kon ndaw li nañ dem jàng ji li nga xam ne moom mooy alquran yéen ci salaatam wax na ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën si nit ñi mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale kon ki gën nekkul muy ki gën a sol yëre yu rafet déedéet ki gën nekkul moo képp xalal déedéet waaye ki gën si nit ñi mooy ki jàng alquran di ko jàngale te maanaam xëyree boobu même boobu noonu ba tey jii mu ngi fi xanaa dañoo toll si jamono joo xam ne la yent bu waxoon moo des initiation dafa waxoon ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba nee na diine ji dafa tàmbalee tumuranke gis ngeen fa mu tàmbalee woon xam ne bu ñu doon julli dañuy làqat bu ñuy jàng alquran dañuy làqat te du ne diine dafa tàmbalee tumuranke waaye bu ñu demee ba su mujjee ga tamit ci tumuranke ci lay delluwaat moo taxoon Maodo si xaaj maay radiyallaahu anhu ne yow yàlla sama njaboot yàlla leen boole ci ñu tumuranke ñooñu mu biir jamono illaahi faj'al ahlana ahla gurbatin ndax ñu tumuranke ñooñu mooy nitu yàlla yi waaw ahlul qur'aani hum ahlullah ahlul qur'aan
ahlullah ñooñ alquran mooy ñooñ yàlla foofu la fi leen toll xurba googu mooy tumaranke googu foofu leen toll moo tax booy xool ñu jàng alquran ñoo gën a tumaranke fan yii damaa dégg benn waay wax mu ne dañoo wax ne lépp alquran moo si gën te ñu jàng alquran ñoo gën a tumaranke ñoo gën a sonn ñoo gën a ñàkk ñoo gën a tilim ñoo gën a nangam lim ma ne waaw suñu borom moo ko nammee noonu suñu borom moom moo ko nammee noonu waaye su ko neexoon ahlul quran ñooy nekk ci condition yi gën a baax waaye alquran dafa nekk loo xamante ne pour nga am ko da ngay sonn ndax yéen tamit balaa mu si jot dafa sonn ñett nañ ko ay yoon ca xaaru Xiraa na ko iqra mu ne ma ana bi qaari du ma jàng wala lan lay jàng borom xam ne ni ko firee am ñu ne ma ana bi qaari mooy man du ma jàng de am ñu ne ma ana bi qaari mooy lan lay jàng maam laajtal njëtt ko ba mu mat ñetti yoon ba mu ñàkk tooy xep gis ngeen saxaaba yi tamit lañ ci dal kon loolu xeetu jaayante la ak suñu borom dégg naa am na ku ne ma Cheikh Amar Saqir Lo moo nekk kooki boo demaan si moom noonu dama bëgg defar daara danaan la tàmbaleel boppu suurat Ankabut jàng ma dégg ba commencé jàng alif laam miim ma xasiba naas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaazibin mu ne ko li nga bëgg nii de am na ay mag yu la jiitoon bëggoon ko yàlla nag tegoon leen ay fitna yu méttee métti boo fitna yi wàccee te dañuy xam ñu dëggu ak ñu dëgguwut moo tax ñu bëri danañ bëgg a samp daara waaye dañuy daw ndax yombul bu fekkee lix wala bëgg xaalis moo la ji dugal doo ko ci am lépp ay fitna la lépp ay coono la benn noflaay nekk si moo tax yéen ci waxoon ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu xëy yi boobu ba tey mu fi dëkk boo dem ku koy jàngale alquran moo fa gën dëkk boo dem ku koy jàngale alquran moom moo fa gën beneen bi ci yi nga xam ne ndaw li war na ko jukkoo mooy dafay jëfandikoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sariya bi ñaari constitution la alquran ak sunna nit da ngay nekk nit ku sunna yi suñu mag ñi noonu lañ meloon dañuy nettali maam Aliou Fatou radiyallahu anhu dafa amoon benn gan boo xam ne dafa jàngi joon ci réewu naare boo ñëwee lépp lu mag ñi nekk rek ku nekk di ko konto naan lii baaxut lii bidaa la lii baaxut lii bidaa la maa li war seetaan ko rek ba ñu waxtaanee ba nganam gi jeex mu ne mu ngay ñibbi maa li war gunge ko ba dee ba ci buntu néegam muy sol daal njëkkee daal càmmoñ wax mu ne waaye seen njàng mi moom xanaa lii bokk ci waaw njàng ma nga jàng yoon bi dëng xanaa bokk ci booy sol daal njëkkee tànkam rek waaye mu ñëw di sol daal njëkkee tànkam càmmoñ kon mag ñi mën nga leen ëpp xam-xam waaye jëfandikoo sunna moom doo leen si daf mukk seen lépp sunna la ba boo xoolee niñ doon yaree xale yi daw yi sax dañ ko doon teg si sunna mag ñi xam nañ ne xale xamul yàlla xam nañ ne xale xamul kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañu fexe ba tiilal ko si misaal xale bu fekkee dafay doxee benn daal te lu yonent bi da koy tere ñu ko doxee benn daal baaxul ku koy def sa baay fay dee te benn xale bëggul bàyyam dee loolu sunna la wala xale mu mayee dara nangu ko te loolu yonent bi da koy tere mu ñu ne ko boo mayee dara nangu ko sa yaay fay jur doomi muus te loolu xale benn xale bëggul ndeyam jur doomi muus ak yu bëree bëri wala nga ñu gis xale bu toog ferenkalaayu te xale war te ferenkalaayu ñu ne ko xale buy ferenkalaayu nangam loolu yu bëree bëri la yoo xam ne mag ñi ñoo ko doon yare xale yi pour ñu jëfandikoo li nga xam ne moom mooy sunna di lekkee ndeyjoor booy lekk wax bismillah
waaye léegi da ngay xool magam jëmm toog nii ngay wax sax mu nekk borom xam-xam mu jox kaasu ataaya mu jëlee ko loxo càmmooñ naan ko loxo càmmooñ te loolu sunna da koy tere nit ki lépp lu muy def loxo ne jorom da koy defee exemple yu bëri nañ waaye comme temps bi dafa xat mën nañ jëlee boobu kon ndaw dafa war a jëfee sunna ndaw dafa war a jëfee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun kat benn nit kese lañ yàlla joxoon moom mooy yonent bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana waaye li mu ci tag liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir roy la wuñu kenn waaye léegi boo xoolee ndaw ñi ndaw lu nekk rek jël nga benn nitu àdduna moo koy roy kii jël nga benn woykat di ko roy te na muy sole di ko roy te na muy waxee di ko roy te na muy doxale kii jël benn footballkat di ko roy te na muy watee bopp ba di ko roy te na muy sole di ko roy te na muy waxee ak na muy doxale kii jël benn fokkat maanaam léegi ndaw yëpp ñun suñu royukaay ay fokkat yi bu dee jigéen ñi tamit seen royukaay ay fokkat yu jigéen ñi góor ñi seen royukaay ay fokkat yu góor déedéet yàlla waxuñu woon loolu yàlla daal dañu waxoon nañu man de dénk naa leen yonent bi dénk naa leen yonent bi xëy na dana gis ndaw loo xam ne ci kër bi ne lay yaroo xam ne donc moo ko foogee waaye loo yàlla baal la ñooñu lay faral di roy te ñooñu du ñu royukaay bu ñetteel bi ndaw dafa war a takkoo julli juróom ci jàkka ja laa wax nag waxuma julli juróom de yow kenn déedéet sa jàkka ja nit dafa war a julli ci sa jàkka ja léegi bañ demee ca sarax sa bay saako yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana kilifa ga bàyyi ko woon Busra mu koy wax nee na bàyyam laaj dafa daan wax ne képp ku nekk ci dëkk ñi woote tisbaar demoo woote takkusaan demoo timis demoo gexe demoo suba demoo dëkk boobee lu ko yàq yoo yaa ko yàq ak julli warul jullee si biir néegam naam la donc lañ ko fa may te loolu soo gisee loolu yéen bi dafa wax ne damay bañ seen néeg yi ngeen def ko bàmmeel xam nga bàmmeel kenn dafa julli yéen bi may naa leen ngeen di naafila seen néeg laa taj'alu buyutakum qubuura seen néeg yi bu leen ko def ay bàmmeel tey fa mos tuuti ay naafila waaye ak julli moom ci jàkka ja la ko jullit war a defee yéen bi sallallahu alayhi wa sallam si jamonoom mos nañ koo liqaabal mu gis jàkka ji yaraax mu def nii bu cax bopp ba ci batu ñu ne ko sang bi lan la mu ne dama doon méebat kenn si yéen ñëw fii jiite mbooloo mi ma sant keneen mu dem wutali ma mat nga ko dee sang bi la mat mi mu ne ma dem sa kër ya ñu julli suur ma taal seen néeg yi ci seen kaw kon jullit rawatina ndaw loo xam ne yaa ngi ànd ak sa doole feebaroo dara jotul la waaye sa jàkk dama war a jullee ji kenn dong lañ may mu jullee këram mooy jigéen moom may ne ko mu jullee biir néegam te jamono gi sax jigéen ñi sax ñu ngi góorgóorlu sax dem si jàkkee da ngay xool dëkku àll bi yëpp yu gën a bari boo demee si jàkkee bu ñu li xaawee sartu si jàkk si sax du yegg maanaam fu ne dëkku taax yi dañoo nangu mbir mi suñu loxo te ñoom boo demee seen jàkkee julli juróom yi day bëri nit waaye ñun suñu jàkkee yi dëkk Saalum yii maanaam daal imam bi ak noddukat bi daal boo fa gisee ay benn nga war a gis ndaw ñi moom kenn du ñëw kon ndaw dafa war a fonk julli ci waxtu rawatina mu koy julli te mbooloo ma yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na baynana wa baynal kufri tarku salaat li ñu xaajale ak yéefër mooy julli ku julli wuloo ak yéefër lañ lay jàppee beneen bi xam naa foofu laay taxawee sax temps bi mu ngi waale jeex mooy ndaw dafa war a góorgóorlu ci temps bi ko yàlla jox def ci lu baax temps
temps lu am solo la moo tax arab yi dañuy wax ne temps moo ngi mel ni jaasi soo ko daggeewul mu dagg la maanaam temps bi boo ko jëfandikoowul moom moo lay jëfandikoo tey ñaata ndaw nga gis ñoo xam ne seen temps moo leen di jëfandikoo te ñoom ñoo moom temps bi war koo jëfandikoo ci lu baax am si yàlla am si xaalis waaye ci téléphone yi dañuy xëy soo ba ngoon jot bu guddi jotee lu mu guddi guddi ñu ngi ci téléphone yi maanaam heure bu ñu nelaw doo xam ñu ngi ko di ko jar rek lu ñuy def sax doo ko mën a xam loolu ndaw yëpp la même man ñi ma nekkal ñii dangay wax ba sonn dara la nga ci mën xale bu la gën a ndaw yor na téléphone yàlla nag bul nekk ci comme ñun fañ nekk xam ne dafa am loolu ñaan wifi jàng moom pare nga ko doo ko defati moom waaw xale yi nga xam ne dañuy connecté te duñ fay maanaam jaral na leen bayagoo fii dem fu sori di ko guddi ji bàyyi bi seen téere yi ñu war a jàng fii duñ ko laal te ku si jox darsu day bu subaa boo gën loolu moo tax waaye téléphone bi mën na cee yenn mën na cee fanaan du sonn du xiif du mar boo ko liggéeyaloo du liggéey soo ko jàngaloo du jàng nit ki dafay ko romb dem nodd ji mu sëgg ci téléphone bi mu dem julli ji ba ñëwaat fekkaat ko fa mu toogoon sëgg ci téléphone am na temps boobu ñu réer suñu téléphone kon ñun ndaw ñi temps bi ñu yàlla jox dañ ko jëfandikoo ci lu neex yàlla temps bi ñu yàlla jox dañ ko jëfandikoo ci suñu waajur yi temps bi ñu yàlla jox nañ ko jëfandikoo ci ut xaalis ndax loolu ngay seetaan ci téléphone bi ut katam xaalis boo ko ci def xanaa xamoon na sa baaraam bii saa boo la ko capp ci benn vidéo ku gañ na $1 waaye da ngaa mën a def ni moom mënoo créé ay mbir yooyu di ko dugal ku ne capp nga am xaalis waaye ñi ngi yore téléphone amul kenn koo xam ne da nga siy gañe te seen morom ñi ay millions waxuma ay 500 000 ay millions lañ si gañe si weer bi jot ci diggante YouTube ak ay TikTok ay yu kenn xamul yow moom dañuy defar rek di la jox ngay seetaan loolu la ñuy tooñee africain consommateur la européen ñooy defar di la sànni rek ngay jëfee mais yow doo defar dara yow moom dañuy defar di la jox rek dañuy defar di la jox waaye il est temps nag yow nga defar état nga defar kon temps bi ñu gën si bàyyi xel bu baax a baax beneen bi mooy ñu wut àndandoo yu baax ndax ku nekk da ngay àndal na mel noonu nga booy ànd ak sàcc nga def booy ànd ak tuuxkat da ngay doo toog yàgg da nga toog waaye booy ànd ak kuy dem jàkk da nga dem jàkk ja booy ànd ak ku fonk waajuram di nga fonk sa waajur booy ànd ak kuy jàng alxuraan di nga jàng alxuraan kon nañ ut ay àndandoo yu baax te di leen roy suñu mag ngi de suñu déggaan ku baax dañ ko jéem a roy xooluñ nag ñoom ak moom ñoo bokk tariixa xooluñ la ndax sànq imaam wax na ko fële mbir mi boole diw bokkuma ak moom tariixa yow yaa ko xatal ndax tariixa yàggul imaam sànq wax na ko nee na moom wax na sëriñam na ko fu nekk nag da nga ma fa dégg da nga ma dégg Tuubaa da nga ma dégg Tiwaawan da nga ma dégg Medina Baay waaye yow yaay sama sëriñ kon nit boo tënkee sa bopp yow yaay xatal yàlla tënkul kenn lu baax foo ko fekk dama jël yéen islam la nee woon mbaax alalu jullit bu réer la fu ko fekk na ko for al xikma dallatul mu'min aynama wajadaha axasaha ci gàttal loolu lañ bëggoon a indi ñu leen di sant di leen gërëm imaam lii ñu ngi si ñaax ñu ngi si ñaanal yàlla kàttanal la yàlla dëgëral la daara ji yàlla ko yàlla yokk waaye say kem tamit yàlla bëri say kem yàlla ko yàlla bëri ci société bi ndax ñu mel ni yow buñ bëree ci société bi dina baax kon say kem yàlla fi bari ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ku fi nekk rek ñu ngi koy wàccuwaayam sëriñ bi nag waxoon na ma ne buñ yëkkatee kàddu boo koy daaneel nañ sàkkul ñaan bay saako kon ñu jàngal ko Fatiha xul wallaahu ahad ak benn yéene ko yor bi waaye yéene ko mboolem kër اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
الحمد وصحبه وسلم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم kon imam ñu ngi lay sant di la jot li santuk sëriñ bi di la jot li tamit ñaanu sëriñ bi ak ñaanu waa xadara ba yëpp waaw comme ni nga ko limee mbokk yëpp bàyyi ko ne ci xadara ba ñii bàyyi ko jaama bàyyi ko Fass Mokhtar ñëw teew ci jotaay bi loolu nag fi mën a nekk sag mbaax moom moo tax sa yitte moom moo tax ak taxawu gi nga xam ne taxawu moo ko sa kër sëriñ ndax am na noo doon mel ci sa kër sëriñ soo xewlee doo gis kenn waaye nga xewlee sa kër sëriñ ñëpp ñëw kenn desul loolu yow yaa ko liggéey démb tey doole ñoom kon loolu tamit ñu ngi la siy ñaax la si encouragé gën a góorgóorlu sa kër sëriñ waaye gën a góorgóorlu tamit ci daara ji ak si alxuraan ji ndax loolu dong moom lañ fi am alxuraan kese lañ fi am lu dul alxuraan amuñu ko fi kàddu yooyu la sëñ moo xam naa la ko jottali dana mu lay sant mu lay gërëm bis bi ba nga ko jàppagul ba léegi tey rek lii laa ci doon waxtaan ak moom foo ci toll rek moom xam na ko moo tax bu yàgg dañoo waxoon ne incha allah bu ndee ba bis ba ngeen dem ngeen teewal ñu kon ñu ngi lay sant di la gërëm di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ bi nee na mu ngi nuyu mbooloo bi nee na mu ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel nee na mu ngi leen di fay ñu ñëw monsieur le maire de la commune de Thiaré ak ñu yoroon fii ndax nit ku nekk ki la yónni moom nga nekkal buñ xool délégation bi gis seeni jëmmi monsieur le maire lañuy xool ci yéen ay tànkam ngeen xame ay kàddum bu ngeen ñu joxe loxo monsieur le maire Modou Touré ngeen ñu jox bu ngeen waxee làmmañam ngeen waxee xoyof la baat bu xoyof la te diis lool ndax li tax mu diis ku defu dara du ko dégg loo def lu mu rëy rëy lu métti boo déggee jërëjëf mu dalal la kon jërë ngeen jëf ci turu daara ji monsieur le maire sant nañ ko gërëm nañ ko di ko wax ne ko daara ji na ci teg loxoom bu ci tegee loxoom dana dem su ko ci tagut dana dem wax na ko kenn ci ñoom daara ji na teg leen ci seen loxo mu dem bu ëllëgee ñu boole leen ci bu ngeen ci tegu seen loxo dana dem te bu ëllëgee dañ leen tudd daara ji te duñ leen ci tudd te bëgg nañu tudd leen ci lii na fi ndax lii na fi ku ko fi gis dana xam ne borom dogu la taxaaru ci kenn kon teg leen ci seen loxo seen kéemtalaay kattan maa ngi leen di sant di leen ci gërëm daaw dikki ngeen ak doole ren it dikki ngeen ak doole yàlla ngeen yàgg ñëw yàgg ñëwee doole ci barki yonent bi noonu la ñuy sante maire Ségrégata mu ngi yebal délégation Samba Atta Mële moo ko fi wutu ak ay soxnaam fa tabarakallahu ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee woon ñoom itamit ñu bëri jaar nañ mel ni Fatimatu Njaay bëgg baay ci Medina Baay léegi la fi jógee sëriñam Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Ahmad Dam ibnu Mawlana Ibrahim Niass mu ngi nii di ñëw fi lay yendu jotaay bu yàgg moo taxoon ma ne ko demal ba ci kanam nga ñëwaat fekkee si sëriñ bi fa tabarakallahu ku mel ni itam Pape Ndiaye ci Segre ñëw na ak njabootam yëpp fa tabarakallahu am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yoon di ñëw li
li taxoon ñu boole leen ci bis bi ñu boole leen ci bis bi du xalal du xalal yëg-yëg la yëg-yëg la ndax bis bii ndax bis bii nit mënumaa jox nit mënu koo jox xalal di ko defar xalal du ko defar yàlla ma koy jox yàlla ko koy jox waaye du mbindeef waaye du mbindeef daara ji nit mënumaa jox lu ko defar nit mënu koo jox lu ko defar du ma ko laaj nit du ko laaj nit du ma ko laaj autorité du ko laaj autorité allahu laa koy laaj yàlla la koy laaj toog sama si jaada toog fi ci daara naan diw dimbale ma naan diw dimbale ma jomb naa loolu jomb na loolu yàlla laa koy laaj yàlla la koy laaj yàlla xebal jaam yi yàlla hebal jaam ñu ñoo defar ko ñi ñoo defaral ko ko buñ ko defee yàlla fay leen yàlla fay leen ku ci deful nag ku ci deful alhamdulilah alhamdulilah waaye dana sotti kon ma ne kon sant nañ li passé ak lu tey te ñu ñaan ñu ngi ñaan ëllëgit yàlla nañ sant seen aaye yàlla na neex yàlla na neex ci barki yonent bi seen aaye yàlla na neex barki yonent bi barki alquran fa tabarakallahu sëñ Basir Cissé agsi na léegi indi kàddu xalifa bi ak Seex Ahmad Alioune Cissé Fass Mokhtar jaamal Kaffrine tegtale dëkk yu bëri mbaax gu bëri la sëñ bi yàlla guddal fan sëñ amiin yaa rabbi incha allahu jërëjëf fa tabarakallahu moo ñu war a defal waxtaan Cheikh Mahamadul Basir ibnu Maulana Cheikh Alioune Dramé ca Boussoura agsi na léegi ak délégation bu am solo muy haulaay sahabiyu mooy kuréel gi nga xam ne ñoo nosu doon benn ci gannaaw Maulana Alaaji Li Wat te mat ko sëkk kuréel gii maa ngi ko njëkk a gisee jaamal te bayaaj Mahab 1995 siyaare jaamal borom Boussoura ñëw ci siyaare ba dara soppeeku ci jotaay bi ak booba te jamono booba am na mag ñoo xam ne booba ay ndaw lañ benn ci man am na ndaw yoo xam am na mag ñoo xam ne tey tey mag lañ boobu juddooguñu kon mu ngi bëgg a yàgg kon sëñ Basir sant nañ gërëm nañ Serigne Modou Mame Ndiaye yebal na fi délégation Serigne Hantu Mële moo ko indi yal na yàlla fay amiin yaa rabbi ci barki yonent bi amiin yaa rabbi Alaaji Babacar Bey ca kër maa Bey mu ngi nee toog suba la ñëw ak doole fa tabarakallahu sant nañ ko gërëm nañ ko Serigne Mohamed Julde Seck ñëw na sant nañ ko gërëm nañ ko waa Fass Mokhtar ci ndigalal sëñ Aliou Jale mu wàcc ci maam Serigne wàcc ci Aliou Yaama sëñ Habib mboolem njaboot ak Serigne Modou Mokhtar xebal nañ seeni ndaw seen rakk Basir mii mu huutu ca ñëpp fa tabarakallahu Cheikh Moustapha Mouhamad Sène mu sëñ Habib mu Cheikh Ahmad Dam Ibrahima Niass agsi na léegi tabarakallahu Niass Taal Niass amet njëriñ boobu muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kama qala rasulu nee na comme ni ko yonent Yàlla Muhammad waxee man badaa bi kalaami qabla salaam nee na képp ku commencé wax ci qabla salaam maam ci assalaamu aleykum nee na falaa tajibu képp ku nuyu wala ngay wax dara te dëkkee woo ko ci assalaamu aleykum kooku jarul wuyu jarul faale ñu ngi nuyu imaamu dëkk bi nee ñu ngi nuyu imaam dëkk bi ñaan yàlla may ko wér gu muy jiite nee ñu ñaan yàlla imaam boobee yàlla may ko wér gu muy jiite yàlla nga taxe te képp comme jiite yàlla nga taxe nuyu borom dëkk nee ñu ngi nuyu borom dëkk ñaanal yàlla may ko ndam ci dëkk bi di ko ñaanal yàlla suñu borom mu may ko ndam ci dëkk bi mu jiite nuyu suñu sëriñ di nuyu suñu sëriñ Cheikh Sidi Mouhamadul Basir Cissé Cheikh Sidi Mouhamadul Basir Cissé di ko jox wàccuwaayam di ko jox wàccuwaayam
borom Busra. ndax Mawlaay borom Busra Abdullahi bi. daan nañ gis muy yëpp oto dugub. nee na bàyyam daawoon na gis muy yëpp oto dugub. yëppal jaamal. di ko yëpp pour yëpp ko jaamal. ak El Hadj Habibou Sall def na ko. ak El Hadj Habibou Sall def na ko. Daaru Salaam mu waxaale wuñ ko. Daaru Salaam ñoro ma mu waxaale wuñ ko. képp ku mos a jógee jaamal. nee képp ku mos a jógee jaamal. cër ba muy jox ko sant ndaw. cër bi nga xam ne moom lay jox ku sant ndaw. moom lay jox. borom Busra su gisee kuy jógee jaamal cër boobee la lay jox. jotaay bi sa jotaay la. nee comme jotaay bi sa jotaay la. liñ jot a dégg ci say kaddu. nee li nga xam ne jot nañ koo dégg ci say kaddu. doy na te doyloo nañ ko. nee na loolu doy na te doyloo nañ ko. li Seydi Habib wax rek. nee li Seydi Habib wax rek. yàlla may ñu dégg ko. yàlla na yàlla may ñu dégg ko. yàlla omat suñu cër ñu topp. yàlla omat suñuy cër ñu topp wax joolee. ñu nuyu magi dëkk bi yëpp. nee ñu ngi nuyu magi dëkk bi yëpp. góor ak jigéen. góor ak jigéen. mag ak ndaw. mag ak ndaw. xaasal na yow nag. nee nag di xaasal nuyoo. xaritu xol. xaritu xolam. xaritu yonent yàlla Muhammad. xaritu Seydil awwalin wal axirin. xaritu Cheikh Tidiane. xaritu Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane borom Métras ak Dardas. xaritu kitaab bu téere bi téere bu tedd bii di alquran. mooy ki taxawal lii. moom mooy ki waral mbamboo bi mooy ki taxawal bés bii tey. mooy El Hadj Habibou Dramé. ne mu taxawal bés bi ci jom. ci jom. mu taxawal ko ci jom. ci fulla. ak ci fulla. ak ci fit. ak ci fit. ci gëm li mu ne. ak ci gëm li mu ne. ku toog ak moom ñaari minute. ne kii ku toog ak moom ñaari minute. da nga xam kii sëriñ. di nga xam kan mooy sëriñam. da nga xam ne waa jaamal. da nga xam ne waa jaamal la de. lay xaasal nuyu bu baax. ne ñu ngi lay xaasal nuyu bu baax. suñu kilifa gi nga xam ne fekk nañ ko fi. ak suñu kilifa gi nga xam ne fekk nañ ko fi. muy imam Tall. muy imam Tall. alxaaji imam Tall. alxaaji imam Tall. ndax daaw la jógee Makkatal Mukarram. ndax moom daaw la jógee Makkatal Mukarram yàlla na la wàllu ñëpp. ba këram siyaare ji. ne moom dem na ba këram ziyaar ji ko. ci bi mu ñëwee. imam ñu ngi jox sa wàccuwaay. ne imam Tall ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. yàlla may la ndam ca daara ja. yàlla may la ndam ca daara ja. te may la wér. te may la fa wér. te may la ci ndono. te may la ci ndono. bu génnee ci yow. bu génnee ci yow. gën nga ko bëgg nag. gën laa bëgg alquran. di nuyu télé yi. ne di nuyu télévision yi nga xam ne ñooy jël jotaay bi. mel ni Aynu Maadi. ku mel ne Aynu Maadi TV. moom dafa dajoon a sëriñ ba. moom dafa dajewoon ak sëriñ bi. ca Alseen. ca Alseen. ñu fas kaddu ga. ñu fas kaddu ga. yàlla matal ko tey. yàlla matal ko tey. di nuyu comme Mouhamed Bachir Dramé. di nuyu Mouhamadou Bachir Dramé. suñu rakk la. suñu rakk la. doom ci borom dëkk. di doom ci borom dëkk. Bay Abdou Bassi. Bay Abdou Bassi. Dramé. Dramé. radiyallahu anhu. radiyallahu taala anhu. alimul alaama. nekk alimul alaama. di nuyu doomu ndeyam. di nuyu doom ndeyam. Assane Dramé. Assane Dramé. kilifa yi toog fu mu wet. kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci wetam. taa bi la ñuy njëkkanteel. taa bi la ñuy njëkkanteel rek. ànd ak balu àq nag. ànd ak balu àq. waaye ñu ngi leen di nuyu. waaye ñu ngi leen di nuyu. di beral na yoo nag dëgg-dëgg. ne dëgg ñaa ngi beral nuyoo. suñu mbokk xaalaay saabi. ay mbokkam haulaay sahabi. duuba sëriñ. ne moom duwul sëriñ. jullit laa bëgg a doon. jullit la bëgg a doon. képp wutuma daraja ci kenn. nee na wutul daraja ci kenn. moom mbooloo ci kenn. wutul mbooloo ci kenn. wutul cër ci kenn. wa umirtu li an akuna nee na umirtu li an akuna minal muslimin. minal muslimin dafa bëgg daal suy deewa ci dañuy bar sax yóbbaale jullitam. jullit képp laa bëgg a doon. nee na garaatu jullit boobu rek la bëgg a am. nekk jaamab yàlla. nekk jaamab yàlla. wéetal yàlla. wéetal yàlla. kennal yàlla. kennal yàlla. yomal xiyaam. nee na yomal xiyaam. ñëwagul. xamul nga fa ne. te xamul ñun la fa ne. mbokk yi. ne mbokk yi. alquran de bu waxee ne. ne alquran de su waxee ne. fastamsik bi la si uhiya ilayk. fastamsik bi la si uhiya ilayk. li muy tekk mooy mooy. ne li muy tekk mooy. mooy leen ci alquran. baat boobu dafa ne mooy leen ci alquran. mooy ci wolof xamul muy tekk. mooy ci wolof xam nga lan lay tekk. mooy boo bàyyee dee. mooy booy bàyyi di dee. ku la ci avion buy naaw rek. sooy wax dafa am yàlla. mbokk yi. ne mbokk yi. nañ mooy ci alquran. nañ mooy ci alquran. waaw naka la ñuy bëggee rasulullah. ñun nan la ñuy bëgg Seydina Muhammad. di bañ ku ko bëgg. di bañ ku ko bëgg. naka la ñuy bëggee alquran. ñun nan la ñuy bëggee alquran. di noonu ku jàng alquran. di noonu ku jàng alquran di ko jàngale te yonent bi nag xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama.
من علمك حرفا واحد نانا كل خمال بن حرف في القرآن مما تحتاج إليه تحتاج إليه في ديني فهو أبوك أو مولاك نانا أو مولاك لا يبيبو نانا على حبيبه نانا ندوكل ci bés bi alquran tey gis nga alquran tey dafa toll ci ñun ñu koy jàngale dafa toll ci ñun ñu koy jàngale wala bëgg koo jàngale ñu yemale ci dund ak dee waa daara ji seet nañ ne nee na waa daara ji ñu toog seet nañ ne police bu ne taxaw naa ko mbuur police bu ne taxaw na ko mbuur ndax alquran képp gendarmerie bu ne taxaw na ko mbuur ndax alquran amaguñ ndam ci man moom teguñ ci am ndam teguñ ko daara ji dañ koy sanc ndax daara ji biñ koy sanc ndigal la demee mbuur ñaari xale képp lu yor bala may continuer ba sëñ bi ne bala muy continuer man nuyu borom baatin ku laa biir ku tabe ci baatinam taalibe Cheikh Sidi Mouhamadoul Mokhtar Cissé di taalibe Cheikh Sidi Mouhamadoul Mokhtar Cissé xaas ci kër ga nag waaye di xaas ci kër ga di borom ñooro Mouhamadou Julde Seck mbokk yi alquran faw ñu xam ne mooy solution bi mooy solution bi xam nga li tardel Sénégal tey doomi sëriñ si borom Busra mu ne nee na baayam way juróom Abdoulaye borom Busra nee na sëriñ si yëpp dañoo tong te bëgg daraja moo tongal ñëpp képp nee na borom Busra nee na sëriñ si yëpp dañoo tong te li leen tongal lenn lekk rek la mooy bëgg daraja moo tongal ñëpp tong métti na de mooy mënoo dem mën a ñëw tong métti na de yéeg ba ca garab mënatoo wàcc mënatoo avancé soo ko fanaane mbokk yi nañ bëgg alquran te suñ bëgg alquran nañ ko wane ci ñi koy jàng ak ñi koy jàngale kun aliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian tekkiwul ne yow bu fekkee jàngu alquran nee na tekkiwul ne su fekkee yow jàngoo alquran jàngale woo alquran doo jëriñu ci alquran alquran ëpp na loolu bëggal ki koy jàng te muy dëgg ci yow loo ko mën a jëriñ dafa la jëriñ daara alquran nekk ci dëkk nee na daaray alquran nekk ci dëkk dafay romb gauche ak droite dafa romb gauche ak droite yéen bi de bu doon ñëw tey ne yéen ci bi su doon ñëw tey daara yee koy dalal de war baax ni mbokk yi nañ delluwaat ci alquran maa ngi ko yelwaan jullit nee na loolu mu ngi koy yelwaan jullit yi nañ dellu ci alquran bëggaat alquran bëgg ñooñ alquran suñ gëm yàlla nee suñ gëm yàlla suñ bëgg Seydina Muhammad baskil ba koy peese mooy kitaabu tedd bi muy alquran wal qur'an wal miisaan huwal miidaanu alquran mooy balance bi Alaaji Habibu jërëjëf nee na Alaaji Habib jërëjëf Alaaji Habibu ci làmmiñu daara ji Mouhamadou Habibou Sall sa bis bii dafa tombeeg bis boo xam ne sa bis la yow sa bés la yow te xam nga ko te yow xam nga ko benn bis ñoo tombe benn bés te kooku di sa sëriñ ndax dafa bokk ci jaamal ndax dafa bokk ci jaamal di sama xarit man di xarit ba moom muy El Hadji Baba Mariétou Cissé ca Mbour bésam bi tey jii la moo tax Habibou Sall gisoo ko fi xale mang fi nda waaye xam nga ko laa taqul asli wa fasli abada ne laa taqul asli wa fasli abada innama al aslu fata ma qad ashal innama fatul ata laa taqul asli wa fasli abada innama al aslu fata ma qad hasal wa qad yasudu al-mar'u min khayri abdin nañ jàppaat ci alquran képp ku bëgg dem ba yomal xiyaam malaaka yi escorté la nan la salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin wa qaalu alhamdulillah allazi sadaqana waxda wa awrasana al arda natabawu haysu nasha fa min ajrul amilin bu kere
keroogee bu keroogee yow mi jàppoon alxuraan bëgg ñu koy jàng bëgg ñu koy jàng ak ñu koy jàng ak ñu koy jàngale yéenay ànd de yéenay ànd de malaaka yi tiim leen malaaka yi tiim leen taral malaaka naan wa taral malaayika xaafina min hawlil arsh yusabbihuuna bihamdi rabbihim kuddiya baynum qudiya baynahum bil haqq ñu dugg àjjana ñan ñu dugg àjjana ñan ba placé fan la ñu njëkk fan la ñu njëkk a wax qiila wa qila alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi nañ bëgg alquran nee na mbokk yi nañ bëgg alquran ndax soo demee ba bés penc malaaka yi jàpp nu la ak seen kàddu yu sell yooyu wax la lañ lay wax ba pare li ngay mujjee mooy alhamdulillahi rabbil alamin ñi fi falu nee na ñi fi falu doon dara te dootuñ faleeku te dootuñ faleeku alquran lañ jàpp de alquran lañ jàpp de damay laaj ñaari laaj nee dafay laajte ñaari question wax joo xam ne nee wax joo xam ne baat alquran baqara ba naas alquran baqara ba naas baat bu tudd baat boo tudd yum bi tudd na ko yumin tudd la ko tudd na ko ci làmmiñam yumin tudd la ko ci làmmiñ baqara ba naas yi baqara ba naas baat bu tudd rasulullahi rasulullahi tudd na ko ci làmmiñam tudd na ko ci làmmiñam lu gën a neex lii nee na lan moo gën a neex lii baat boo xool ak bët nee na baat boo xool ci sa bët yonent bi teg na ko ñaari bët teg na ko ñaari bëtam lu dàq lii ci lu dàq li ci àdduna dara fan maanaam fan lañ ko mën a amee fudul ci alquran ne lii fan lañ ko mën a amee loo xam ne baat boo ci wax yonent bi waxoon na ko baat boo ci xool yonent bi xooloon na ko loo ci dégg yonent bi déggoon na ko fi mu ne nii foofu loolu nee na fi mu ne nii loolu fan lañ ko mën a amee fan lañ ko mën a amee fudul ci alquran lu dul ci alquran ni xaalis neexee ni xaalis neexee nga xam ne tey yàq na ay bokk nga xam ne tey yàq nay bokk nag sëy tas nag sëy ñu ngi rey nit ñi mu ngi rey nit yi xaalis ñu ngi rey nit mu ngi rey nit ci xaalis ci xaalis nga fàggu ay millions nga far ko ay million mën ko defee lu la neex man koo defee lu la neex jaaree ko fu la neex jaaree ko fu la neex ñëw bi ci sa dëkk nga ñëw ba ci sa dëkku cosaan nga xam ne Saalum tey nga xam ne Saalum tey daara yaa ngi rap daar yaa ngi ràpp di daw di daw di ko rawale di ko rawale ci àll bi leer gi mu ngi bëgg leer gaa ngi bëgg a tuuru ndax danaan dugg ci dëkk ndax dañ naan dugg ci dëkk fekk fa ay daara fekk fa ay daara fi ne dëkk boo dem fi mu ne dëkk boo dem benn daara fa ne benn daara fa ne moo tax ñëpp di dem ci wala ñaar te njàng ma doxatul te njàng mi doxatul fajar nga daan dox jur di dégg njàng mi dootoo mën a nalaw yow nga ñëw ba ci sa digg dëkk yow nga ñëw ba ci sa digg dëkk wut kundu toll nii fexe ba wut tool nii fi alquran samp fi alquran ñu ne déet waay ñu ne déet waay taxawal ne nga dëgg yàlla fexe ba taxawal néegu bi yàlla bi lii lii bëggul alquran ku bëggul alquran bëggoo lu baax bëggoo doomu jullit bëggoo doomu jullit di jàng te nit boo jàngut mbaam nga in jàngul mbaam nga in humu ila kal an'am in moo ilakal arham wala sax bal humu adalu sabila wala sax bal huma adlu sabila gis nga boo jàngut gis nga boo jàngul matériel ngay doon rek matériel ngay doon ñu lay jëfandikoo rek ñu lay jëfandikoo te doo jëfandikoo ñii fi toog nii nee ñu fi toog nii ku ci jàngut amul ku ci jàngul kenn réerut kenn réeru ci am nañu ay sëriñ ak taalibe ànd boo xam ne sëriñ ak taalibe la benn kilifa ba nee na Bouchra benn kilifa faam Alaaji Waat muy alhaaji Aliou Hat tey kan mooy Alaaji Waat tey kan mooy alhaaji Aliou Hat Alaaji Makki Mawlaaya Cheikh Mouhamed ibn Makki al Khalifa ayyadahu Allahu wa nasara man samay mbokk taalibe laa nee na moom ay mbokki taalibam la àndal ñëw fii tey ñëw fii tey Alaaji Abibu nee na alhaaji Abibu ñu leen ndokkale ci alquran ñoo ngi lay ndokkeel ci alquran di leen ndokkale ci tarixa di la ndokkeel ci tarixa Cheikh di leen ndokkale ci mbokk di la ndokkeel ci mbokk bi wala yaqaafu nee na wala yaqaafu lawmatallaahi lawmatallaahi nit ñi nee na nit ñi kenn mënta bégal ñëpp kenn mënta bëgg ñëpp ku bëgg ñëpp bég ci yow ku bëgg ñëpp bëgg ci yow sa mbir tardé sa mbir tardé damay wax lu bari ne nee moom day faral di wax lu bari ne yàgg bëgg jikko yàgg bëgg jikko bañ jikko yàgg bañ jikko dégg bëgg bayra dégg bëgg mbay rek gis bëgg taar gis bëgg taar gis bëgg miin bañ gis bëgg min bañ jikko ji suul na taar jikko ji suul na taar ba allahu akbar promé waxal ko yàgg bëgg jikko ne yàgg bëgg jikko yàgg nit ki bëgg ko yàgg nit ki bëgg ko nee na jikko ma baax yàgg nit ki bañ ko yàgg nit ki bañ ko jikko ma bon dégg bëgg dégg bëgg loolu bayral bi nit ki bëgg maam jëflante gu leen nit ki jëflante gu leen dégg bëgg ko nga dégg ko rek bëgg ko loolu bay rek képp la dégg bëgg bayra dégg bëgg bay rek gis bëgg taar la gis bëgg taar la gis nit ki tey gis nit ki tey bëgg ko tey loolu taar la waaye xamagoo jikko waaye xamagoo jikkoom gis bëgg miin bañ gis bëgg miin bañ jikko ji suul na taar man loolu jikko ji suul na taar ba wala iyaazu billah inna alqur'ana nee na inna alquran wala inna alxuluba wala nga ne inna alquluba yasda'u kama yasda'u alhabiba qiraatu alquran qiraatu alquran wa ziyaratu alqubur wa ziyaratu alqubur buñ fàtte bàmmeel yi ne buñ fàtte bàmmeel yi kat
yóbbu sa baay yóbbu sa baay yóbbu sa mag yóbbu sa mag yóbbu sa rak yóbbu sa rak dafa dem ku ñaan te dafa dem mu ko da ñaanal leen fa nga jëm de nee na fa nga jëm de àdduna warkat la de ne adduna bi warkat la de lañ jàngoon ci Ibnu Durayd lañ jàngoon ci Ibnu Durayd di barki dem yàggul dara yàggul dara am xale bu ko daal am xale bu ko dal na isa stawa al qus mu ne isa zawal xuslu rati bi fa'laman rati bi faalaman anna qusharahu anna xusaaruhu sëñ Basiru sëñ Basiiru nafaadul wa tabaade nabaatul wa tabaade te say ma sahabin la kon warkat la warkat la seentu niir ni la seentu nit la warkat la warkat la ay melaxam ay melaxam mu ko taxawal mu ngi ko taxawal moom àdduna moom adduna diggante yaakaar ci diggante yaakaar ak mébét kenn du fi am faju kenn du fi am fajum aajo boo xam soxla bu am fajoo bu fajoo beneen taxaw beneen taxaw bu dee taxaw bu ma dee taxaw ba dee taxaw ba dee taxaw jëlee def nag jëlee la fi te taxasar suñ kaamale yàlla rek ko joxoo kon mbokk yi kon mbokk muccukaay bi muccukaay bi jàngat alxuraan day taaru jàngkatu alquran bu leen fàtte day taaw de te du am stress te du am stress saritement du xalaat dara ne waroo xalaat dara luy naqari sa xol bi boo bëggee yow problème àdduna nga mucc ci nee na yow su dee da nga bëgg problème adduna yëpp nga mucc ci jàng alxuraan del jàng téere bi de alquran qaru maa tayassara min alxuraan nee na da leen jàng alquran kenn li sa kemtalaay kattan mën bu dee yow wattii ni ba naa si nga mën ne bu yow waxtu ni ba naa si nga mën waaw ban julit moo ñeme ci àdduna ne ban jullit moo ñeme ci àdduna ñeme loo xam ne ñeme loo xam ne yonent bi da koo ragaloon yonent bi da koo ragaloon sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yeex leen tere bi julli leen ci yonent bi mosul xëy mosul xëy moom yonent bi ba guddi jot ba guddi jot te bëtam bii te bëtam bii ñëw ci alxuraan te geewul ci alquran mosu koo def nee na loolu de sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def te kooku te kooku allazi ansata alil quran allazi ansata alayhi quran moom la yàlla wàcc ci moom la yàlla wàcce alquran xëy ba jant bi so ne xëy ba jant bi so nekk ci yitte yi nga nekk ci yitte yi bu say soxla say topp say soxla ak say aajo fàtte jàng alxuraan ba fàtte njàng alquran boobu moom nee na bés ba moom perte nga ko te doo ko perte nga ko te dootoo ko def xëy ba tëddaat te jàngu alxuraan nee na xëy ba tëddaat te jàngu alquran yow de yaa ngi xoo seytaane ci sa ah waaye yow woon nga seytaane sa mbir bi naar ci buuxum saw boo loo bëggee mu sori la nag ne soo bëggee mu sori la del jàng alxuraan day jàng téere bu sell bi di alquran xayrul umuri nag nee na xayrul umuri xadwa muha at wa muha su fekkee ne yow nee na mbir yi li ci gën mooy mujj su fekkee ne yow da ngay fexe saxal benn isib da ngay fexe saxal benn isib saxal ko saxal ko gis nga boo ko saxalee gis nga boo ko saxalee di nga dolli te doo ko tey di nga dolli te doo ko tey di nga dem ci ñaar di nga dem ci ñaar dem ci ñett dem ci ñett dem ci ñeent dem ci ñeent dootoo doyal doo ko doyal bu bi ñëw ci yow nee na bu alquran bi ñëw ci yow kon dafa am guude alquran dafa am wuute imam daal xam ne imam taal xam na li muy wax saa boo ko fekkee ci sa ne saa boo ko fekkee ci saalum kii baa ngi ci wetam téere baa ngi ci wetam baal la ñu àq ci temps baal leen ñu àq ci temps bi alquran alquran seen julde seen julle seen julde seet seen julle set alquran alquran ci laa mënul yéemale sama bopp ci la mënul yemale boppam alquran moom amul ci sax ñi ma àndal ñëpp nee ñu ànd ak ñëpp guddi bii gii guddi bi gii ñëw fanaan ci dañoo fanaan ci jàmm bët set ba 8 heures jàpp na fa ba 9 heures ñu ngi ci tànk bi nga xam ne kenn ku ne ba ngay dugaat sa kër nee na nga xam ne kenn ku nekk bi ngay dugaat sa kër 9h30 jot na 9h30 jot na moo tax kenn ñemewul woon naaw kon seen ndax sa bés bëgg seen bëgg yàlla nee na seen bëgg yàlla bëgg rasulaay ak seen bëgg Sidina Muhammad ak bàyyi xel ak bàyyi xel bés bii ak bàyyi la xel yow ak bàyyi la xel yow ak sopp la ak sopp la ak bëgg la lu métti moo tax lu métti métti ñu jéem a ñëw kon ñu ngi ñaan yàlla kon ñu ngi ñaan yàlla la borom bu saa waxoon la ma wax Abdullahi borom bu sura waxoon dafa liggéey moom miftaahul Qur'an moom dafa liggéey miftaahul Qur'an muy caabi bi nga xam ne mooy boo dugg ci ne caabi bi ngay tijjee demaat ba ci yonent yàlla Muhammad moom moo si la bàyyam mu demaat ba ci sallallahu alayhi wa sallam ñaan ko ndigal ñaan ko ndigal ko damaa bëgg ne ko damaa bëgg nga may ma ndigal nga may ma ndigal liggéey xatmul Qur'an na ma liggéeyoon miftaahul Qur'an ma liggéeyee ko xatmul Qur'an ndax xam alquran yi ma gis yëpp ndax xatmul alquran yi ma gis yëpp duguluñ ci darab nit ku ñuul duguluñ ci daru nit ku ñuul mu liggéey xamul te mu liggéey xatmul Qur'an xam ci indi nit ku ñuul fam ca indee nit ku ñuul mooy washawaadina mooy wasawaadi wa bayaadina wal bayaadin wal bayaadin wal bayaadin safiika Muhammad safiika Muhammad masharu lutfika nuuri arsika wa nuuri arshika bu dee ci miftaaw bi ne bu dee ci miftaaw bi alquran alquran laa hawla wala laa hawla wala quwwata nañ ko bëggaat mbokk yi nañ bëgg alquran التوسل بنبينا التوسل بنبينا محمد إلى ربه إلى ربه اللهم إني نويت اللهم إني نويت قراءة قراءة القرآن دليل الحق دليل الحق ونور الهداية ونور الهداية والفرقان صراطك صراطك المستقيم المستقيم البرهان البرهان المنزل المنزل بأفضل بأفضل الإنسان
ألهمنا فهم معاني القرآن ويسر لي وصول القوارب بها وبركاتها وعلومها كمن علمه سديد القوة سمرة الخسرة. اللهم حافظنا القرآن اللهم حافظنا القرآن آمين. يا رب أعطنا جميعا ما دعاناك به في سر القلب واللسان بتكريم حكمك القرآن آمين. damay cof waaye bëri na lu mu ci bàyyi. ne damay cof waaye bëri na lu mu ci bàyyi. waaye dafa gudd mais mokkal. waaye dafa guddi waaye mokkal na ko. loolu. nee loolu. nañ laajaat ndigal ci jàng. nañ laajaat ndigal ci jàng alquran ni ngay laajee ndigal ci tarixa bi. sëriñ ñii waa jaamal. nee na sëriñ ñi waa jaamal. am na dog bu ñuy joxe. am na dog bu ñuy joxe. ci jàng alquran. ku fa dem ñu jox la ko. ku fa dem ñu jox la ko. naa fa dem. mbokk yi nañ bëggaan alquran. mbokk yi nañ bëggaan alquran. nañ sonn ci daara yi. nañ sonn ci daara yi. nañ gëstu ci daara yi. nañ gëstu ci daara yi. gis nga daara yi. gis nga daara yi. alquran mën na boppam de. bu ngeen ci jàppee dina dem. bu ngeen ci jàppee dina dem. bu ngeen ci jàpp dina dem. alquran mën na boppam. alquran mën na boppam. ñun ñi ci nekk nag. ñun ñi ci nekk nag. di jàng. di jàng. ak di ko jàngale. ak di ko jàngale. ñun ñoo moom. ñun ñoo moom. kayfa yaxmilu alquran wa amiluhu. naka la ñuy aaree alquran. pour jëriñu ci alquran. ku ragal bàyyi. mais ku ragal na nga bàyyi. alquran ku ragal. alquran ku ragal da ngay bàyyi. da ngay bàyyi. amul ragal. amul ragal de. moo fi ne leneen ñëw. moo fi ne. téere bi moo fi ne leneen nekkul. moo lay falte doo folli. moo lay falte doo folliku. yal na yàlla gën ñu ko bëgg. yal na yàlla gën ñu ko bëgg lu amin. xamal ni mboodi. xamal ni mboodi amin. lii Mouhamed Bassir wax ci alquran. nee li Mouhamed Bassir wax ci alquran. bu temps bi mayoon ñu def ay temps di xaar ci moom. bu temps bi mayoon ñu def ay temps di xaar ci moom. ndax moom avant ma koy gis. ndax moom avant ma koy gis. la am cofet ci moom. li woykat ba waxoon. li woykat ba waxoon. laqad samina bi awsaafin. laqad samina bi awsaafin. lakum kamulat. lakum kamulat. wasarana ma samina. wasarana ma samina. ahlana. wa ahlana. waaye min qabli ru'yatikum. waaye min qabli ru'yatikum. nilna mahabbatikum. nilna mahabbatikum. wal usnu tahsiqu. wal usnu tahsiqu. qabla al ayni ahyana. qabla al ayni ahyana. yan yàlla gërëm jotaay. yan yàlla gërëm jotaay bi. yan baal ñu ak. yan baal ñu ak. yal nañ bokk ci. yal nañ bokk ci. njabootu alquran. njabootu alquran. soppee alquran. inna alqur'ana. yahdi yawmal qiyamati. safiyan li ashaabi. dara yemul ak moom. dara yemul ak moom. ku bëgg a doon dara. ku bëgg a doon dara. jàppal ci alquran. te bu ci jàppantu. te bu ci jàppantu. bëggal ñu koy jàng. bëggal ñu koy jàng. ñu koy jàngale. ak ñu koy jàngale. yéen ci ñoom yéen bu rafet. yéen ci ñoom yéen bu rafet. fexe ñuy lekk sa ñaq. fexe ci ñoom. ñuy lekk sa ñaq. fexe ñuy lekk sa ñaq. nga def ko nag. nga def ko nag ngir jëmmi yàlla. ngir jëmmi yàlla. jullit loo def. loo def te yàlla taxul. te yàlla taxul da ngay perte. loo def te yàlla taxul. loo def te yàlla taxul da ngay perte. perte nga. looy jëflante nit. looy jëflante nit. sa diggante sa baay. sa diggante sa baay. sa diggante sa sëriñ. ak ku mënta doon. looy jëflante moom na yàlla tax. lu yàlla taxul. lu yàlla taxul baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaye itam ñu ci rendre hommage kenn ci ñun nga xam ne borom këram moom it daf fi jógee de mag ci suñu soxna ay sotti ñaan ñu koy wax maaxawa ñaan togg yëpp moo ko daan toppatoo fa tabaarakallaahu borom këram moo fi jógee bi ñu waajee gàmmu siyaat ci conférence bi fa tabaarakallaahu jamono bii sax ñu ci liggéey boobu moo tax ñu dugal ko ci carte yi bëgg ko fàttaliku ci alquran ndax nitu alquran la woon yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko waaye nag ñoo defaloon ci xaasatul xaasiya sama sëriñ sama baay sama xarit sama soppe ak Seex Maamun Malika Dramé radiyallahu anhu lépp lu ma mën a am ci alquranul karim jëmm jooju moo ko def ci man lépp lu ma mën a am ci yar jëmm jooju moo ko def ci man bu dee fit moo ko def ci man bu dee doylu moo ko def ci man ndax nit doo nekk ci loxoom diiru fukki at ak ñaar doog fa génne te mu soo teqali ko ak moom lépp lu muy def yéen ñaar a koy def fu muy dem yéen ñaar a di ànd fa tabaarakallaahu nga di ko fàtti waxoon naa ko ci dundam ne ko sëriñ bi sant naa la gërëm la ma seedeel la ci yàlla ne la naxoom diir bi ma nekkee yow mu ne ma ma ne ko wallaahi naxooma noonu laa ko waxee woon sama sëriñ ak Seex Mouhamadul Maxtaar ma ne ko maa ngi lay seedeel ne la yaa ma jox tariqa tijaaniya am 1997 keroog bi ma ko koy wax année boobu ci la ma jox tariqa ijaasa itlaa muy 2003 ma ne ko sëriñ bi naxu la waaye yéen ñi ma dëkkat xam ngeen ne ñaar ñii ma tudd ànd gi ma ànd ak ñoom naxuñu ma wala nax nañ ma kenn naxu ma ci loolu la sëñ Bassirou doon wax léegi
ànd ak sëriñ ak taalibe duut buur ak kenn nawlaw wante ne dimbalante waaye nag jamono bii ànd ak sëriñ ak taalibe buur ak dag la rek li yàqu lépp loolu ko yàq te li ko waral nag mooy ñàkk jàng rek ki jàng ba yeewu ku la bëgg a def dak bëgg a def boppam buur nga bokk fa wuti keneen moo tax li sëñ Bass wax léegi faaw ñu delluwaat ci téere yi buñ jàngee ba xàmmee alxuraan bi ñu wax yaa ulil albaab wala xel yi lay waxante summa radadnaahu asfala saafiliin dem ba gën a suufee bàyyi ma yal nañ ci yàlla musal te nit dana dem ba tollu foofu kon fa tabaarakallaahu ñu ngi sant ñooñu nga xam ne ñoom lañ ko tuddee woon ñëpp dikk nañ ñiñ ko mariné woon ñëpp dikk nañ ñiñ ko doon rendre hommage seen famille ñëpp dikk nañ maa awa ñaan yónni na fii ku ñu wax ko mu jóg mu ñëw wuutu ko fi ak njaboot ak bàyyi laay ñaan go yëpp baaba tuddi njabootam ñu ngi fi fa tabaarakallaahu yal na yàlla yërëm leen sunu yaay Aminta Absa ay doomam gis naa leen fi ñoom itam fa tabaarakallaahu jëkkër saa rek yal na yàlla jéggal leen ñoom ñëpp sunu sëriñ sëñ Maamu Malike doomam mi ngi noonu toog ak sëñ Maxtaar ndax xalifaam fa tabaarakallaahu Maxtaar jërëjëf yal na yàlla guddal sa fan message bi may daanalee di ko dénk sama bopp di ko dénk mbokki taalibe yi di ko dénk ndaw yi mooy ni ñëpp dañ delluwaat ci yàlla jamono bii ñu toll nit koo mën a àndat lu mu la mën a dig lu dul jaamu yàlla liggéeyal mu ngi lay nax liggéey mooy taxam xam nit ba mu sàmm ngoro jaamu yàlla mooy taxat xam nit yàlla ndax sëriñ bi wax na ko léegi wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun yàlla bindu ñu lu dul ñu jaamu te jaamu gi nag du suñ duut niñ ko bëggee lañ koy defee dañ koy def ni ko yàlla santaane ni ko yàlla santaane nag du sentiment condition la yu yàlla tëral boo ko defee yàlla fay la soo ko defut xam ci daanam yàlla rek kon yal nañu yàlla defal dégg ci message sëñ Basiir ñun ndaw yi yal nañu yàlla defal mag ñi moom raw ne ñun ndaw yi ñoo ci des moo tax message bu am solo la ñu waxal sëriñ biir ñëw defal ñu ko ci taalif olof bi ñu dégg ki doon jàng alxuraan ñëwit indi ñu aaya ji moo tax dëgg rek la tey ñu ngi fii ci Saalum bu ñu xoolee suñuy montoor ñu nekk Ndakaaru ñu nekk Tamba ñu nekk fu ne ñoo bokk benn heure bi rek da xoolal ki nekk fii ki nekk fii ñi nekk ci site internet bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi fii loolu la nit di xamee yàlla ñu ngi fii ci sénnaara ci daara ji am na ku nekk ba Amérique mi ngi seetaan li ñuy def wala déet am na ku nekk ba États-Unis kii France kii jaamal kii feneen bu liggéey ci internet bi rek jàkkaarloo ñun li ñuy def li ñuy wax mu ngi koy dégg image yi mu ngi koy gis te nit ñi toog ñëpp loolu fi nekk mooy li sëñ Bass doon wax léegi wala xad wasal na la siina kon fa tabaarakallaahu nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci way jur yi góorgóorlu ci jàngal suñuy doom léegi-léeg sëñ Bass Dramé nga dégg ñu ne ndaw yi nga gune yi dee léegi waaye man de gis naa ne gune yi buñ leen jàngaloo téere bi yàlla yi bañ xam ko kenn dootu wax gune yi léegi xam nga lu tax yàlla moo leen di orienté bañ topp way jur yàlla moo leen di orienté bañ def lu baax yàlla moo leen di orienté ci téereem bi ndax alquran boo ko déggee doo ko mooy sariya boo ko déggee doo ko bañ a def ñàkk goo bañ a def kon ñeme gi yëpp ñàkk xam rek kon yal nañu yàlla defal dégg ak topp ci message yi ñu fi dégg sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp site internet Haïnoumane TV bu Serigne Habib Sy bu Serigne Abdou Sy Dabakh yenn na fanaan na fi ak ñun yenn na fi ak ñun ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Harafa TV suñu rak sunu doomu nijaay sëñ Mansour Dramé male moo ko indi jógee ba Harafa fa tabaarakallaahu ñu ngi koy sant di ko gërëm DFTV Fass Makhtar TV ñoom it fi lañ faraan démb def seen liggéey ci xadra bi def ko ci wasifa ba fa tabaarakallaahu xen doog ñun ñu ngi leen di sant bu baax di ko gërëm ku dugg ci seen site yi da nga ko ca fekk ku dugg ci Facebook YouTube fa tabaarakallaahu da nga leen ca fekk moo tax sëñ Bass jàngal ñu ne
ak Albarka FM moom it fa tabarakallah fi la yenn sëñ Bass sa baay dafa ñaanoon ci internet baax na xam nga li baaxul mooy seetaan ci lu bon te fi na poson la kër ku tas moo ko tas dorog la gis nga boo xëyee ba jant so amoo site internet fa tabarakallahu boo xëyee ba jant so amoo connexion da ngay mel ni ku man bu dee jigéen jaral na ko sax wàññi dépense am jënd bu dee góor jaral na ko ñàkk joxe dépense bu la jabar ji laajee nga indi ko problème bu dee gune ko amu ko dara jaral na ko jël lu moomu jamono bii buñ demee ci kër yi ku ci ne wàccee nga sa série ci téléphone di ko seeraan bu la sa jëkkër wooye nga ne pat bu ñëw nuyu la asalaamaaleykum nga ne pat doo ko dégg sax buñ ne ak allahu akbar ci jàkk ji doo ko dégg te li ngay xoolaan amul benn njëriñ habaan mansuuroon la yàlla ci yàlla musal te pourtant waxtaanu sëñ Bass bii mu nga ci jaaree ci site bi ñu wax groupe Darsu bi jàngale jokk bokk ak yar jàngale jokk bokk ba ko ñetteel jàngale jokk bokk ñett yooyu lañ ko sosee sëñ Modou Mokhtar ñaan ci boo demee ci Facebook mu nga fa boo demee TikTok mu nga fa boo demee YouTube mu nga fa mbooleem xeeti xam-xam yi ñu ngi ko fay jàngal nga romb ko ba nag da ko waran ab série boo xam ne amul benn njëriñ xam nga lu may jàngale sa jëkkër bu la defee nii tontu ko bu la tontoo jëlal sa saak génn kër gi dem ba ca buntu kër ga nga taxaw ba mu yàgg nga dëppaat dugg ci biir kër gi na ko dem ma fenn fii laa da toog jël saak gi di koy sànni léeg-léeg mu wax nga dóor ko te ki koy def jigéen la joo xam ne sëyu yow mii de sëy di ko seetaan boo ci teg sa jëkkër loolu ngay dund te ki koy def ci polo nekk yow mi koy seetaan nga gëm ko ndax ay am po dañ ci fan nga gis góor ak jigéen goo xam ne sequñ dara ñu jong bokk tëdd ci benn lal sangu ñu ne ci théâtre lañ nekk bàkkaar boobu Sénégal da ko attal nga di ko seetaan yow def ko sa téléphone mu jaral la sax nga jógee ci kër ba kër bañ a defar reer wala tardé nga wàccee ko sa téléphone yooyu yëpp moo nekk ci penc mi feeg delluwuñ ci téere bi yàlla bii nag loolu solution du am nañ dellu ci téere bi yàlla bi yar ci njaboot gi yar ci suñu bopp buñ ko defee yàlla dimbali ñu oustaz Cissé jërëjëf ci liggéey bu rëy bii nga def wala nga defati alaaji liggéey bi yow yaa ko moom suñu kàddu foofu lay daanu yow yaa la ñaanal mbooloo mi ndax dafa ñu doon liggéeyloo liggéey bi nag pare na ñu ngi lay ñaan nga doxe dox ñu ñaanal mbooloo mi yëpp yàlla faj seen aajo wallahi maa ngay seedeel na la fii ñu toll ci xaal bii donc boo joxe ñu ñaan ko ci sa barke baay billahi yàlla dana faj aajo yi sa baay wëli yàlla kaamil la woon alaaj baabu Sakho radiyallahu anhu moo ma waxoon ne ma Habib ma ne ko waaw mu ne ma naam mooy année boobu Tamsir Dramé bëggoon seen rakk Seynabu ma dem di ko toppatoo ji bi ma demee ma ne ko doomi njega maram laa dama ne sa baay de wëli yàlla wu nekkoon ci biir nit ñi la xamuñ mu ngi mel til bu rax ci biir bëy rek sa baay noonu la meloon til ak bëy dañoo niroo ci karaw mu ne sama baay noonu la meloon ci biir nit ñi kon fa tabaarakallaahu boo ñaanee ci barkeem sa sëriñ Seydi Hadji Omar Ndaw yàlla faj xaajo yi sëñ bi joxee dog jegaay bi yàgg na waaye lépp njëriñ la insha allahu taala ne fas leen soxla yëpp man Assane Mbale nee na alaaj Baabu Sakho wax na ko moom it kon loolu fa tabaarakallah ci kanam alaaj Mour mu béy bi bu radiyallahu anhu loolu te bokkuñu jotaay kon fa tabaarakallahu joxal sëñ alaaji mu ñaanal mbooloo mi ndax mooy njaga maram ci ñun alaaji nag maam góor ak rakki baayam ñooy njaga maram ci moom waaye man duma ko tëb ndax su ma ko tëbee sut na ma ci kaw danaa daanu su ma ko bëgg a bët sut nu ma sama ndigile mën na caa rëq su ma ko bëgg a jaaree ci gannaaw wala ndeyjooram bu taalee dóoree loxam ma daanu
bu dee ci càmmooy su ma dóoree loxo ma daanu kon li may man rek sëriñ bi topp ci sa kaw xam ne yaa da sama kilifa yaa da sama xalifa yaa da sama mag doon sama xarit taxawuma Dakar ba mu méttee nga xam ne dara nekk fa man moo ma daan jox añ jox ma reer dëkkal ma di ma waddu di ma muñal ba bis ni nga tey lii dikk ci sama loxo mu ànd ceeg man nag ak perte ndax doomam moo njëkk a mokkal alquran fii doomam bu jigéen tey daara ji xam na misaal bu ma waxoon dinaa ko wax mu wax ko man maa koy waxal sama bopp ngeen baal ma ci Basir daara ji weer wul at mi yëpp 100 000 francs lay fayu te samay bokk ñi dëkk ci tund fii ñoo da ñàkk fay waaye ñi ustaas indi seeni bokkam mois de janvier ñëpp fay loolu gàcc ci man fukki weer ak ñaar sa doom di jàng ci daara di añ di reer di ndékki demul tool demul fen ñu laaj la 100 000 francs nga ne d'accord naa yóbbu fa sa doom bu dee day jàng wàcc ñibbi 35 000 nga yóbbu fa sa doom d'accord ci loolu dem benn yoon nga koy def ñaareel ba oustaz dalay woo ba sonn boo difficile 365 jours xale bi 275 mu añ reer ci ndékki ci fay ci jàngam 265 jours 265 francs wala 275 juróom fukki dërëm ak juróom ci la xale bi añ reer ci ndékki ci fay ci jàngam te mu ta ficc bu dee xale bi wàcc jàng wàcc ñibbi 35 000 yooyu ñu laaj ko 90 francs par bis ci lay jàng di consommer ndox te centre médical bi te carnet bi sax ñoo koy ut bulis yii tey xam na ñoo xam ne seen waajur parti ki suul xam nga lu ñuy xool 100 000 francs bëri na nga ne mbooloo mi yëpp bu ñu fayee 100 000 francs xaalis bi xoolal ku ne sa doom ji ci biir kër ga ndax bu xëyee du lekk 75 francs ci yow ku ci ñun ñi ñëpp ku ci ne yaa ngi yor xale ku ci sa xale xëy na la bàyyi jox ma jënd mburu boo ko amee da nga ko ko jox sa doom nga tànn ko yóbbu ko ci daara waxuma fii rek daara yëpp am problème boobu sëñ Bass mii am na ko sëñ Basiru mii am na internat am na ko kon ana jullit foofu la problème bi nekk gis nga góom buñ ko waxut du xulleeku te boobaa problème day am ñu del sa doom génnee ko nga taxaw fële ci penc ba naan dañ koy génnee fekk yow yaa jubut pour lan ñetti daara moo am daara joo xam ne dañuy fayeeku yow yaa tànn yóbbu fa sa doom kenn woowul daara ji nga xam ne dañuy dem ca tool ya bay nga tànn yóbbu sa doom kenn waxul la ko tànn ji daara ji nga xam ne dañuy dem yalwaani nga tànn fa sa doom yóbbu ko fa kon ba tabaarakallaa maa ngi ñaan samay bokk ñi ma dëkkat ci tundi sii bu ñu xoolee liste daara ji daaw ba léegi am na ñoo xam ne fay ko fay ñaar fukki junne ndax bu 200 000 liggéey da nga ko fay ah léegi nag sa doom nekk ci daara ji di añ di reer ak ki jàmbur ndax bàyyi jàmbur moom fay na sa doom du ñàkk lekk du ñàkk naan nga ne dana am xam-xam dana barkeel mbokk yi sa doom boo ko jëlee yóbbu ko ci daara koo xam ne amul dara yow nga am dara sa doom xamul dara nga bëgg mu xam dara joxoo ko dara sa doom bu xamul yawa dégg ngeen olof boobu yow am nga dara am nga doom ju xamul dara yóbbu ko sëñ daara bu amul dara lu dul alquran mu xamee ko xamul dara lu mu ko jox xam nga loo ko jox yow joxoo ko nga bëgg mu xam dara bu xamul yawa danga koy jox mu dundal sa doom jàngal sa doom xam joxoo ko jàngalul sa doom du xam
message boobu as laa bëggoon mu jottali ko waaye man maa koy jottali sama bopp xam ne ni ma koy dundee du lu may nëpp dama koy wax ñëpp dégg ko képp boo xam ne nag yaa ngi koy def mu def fii ci daara ji wala beneen daara nga bako beneen bi mooy lii tas daara yëpp sëñ Basiir bu nekk taale bi di julli ji rawatina gune goo xam ne dafa dem ba war a mokkal alquran moom rek nga am muy sa taaw nga dem ba yaakaar ko fukki at ak ñeent mu daanu métti doo kenn xamul nu mu toll moo gën a sa gune gi nga xam ne amee nga ko mu war a dem ba war a mokkal alquran fukki yi si juróomi yi si mu di ko tëri bàyyam na ko dong ngeen yóbbu ko billaahi moo gën a métti doom ji dee ci daara sa doom ji dee ndax day tas yaakaar te daara ju tas léegi ko tas Basiru amula ko am nga ko de sëñ Basir Siise am nga ko de keneen am na ko wax dëgg yàlla yóbbul sa doom ci daara ñu xamal ko ba am yaakaar nga xëy rek ne ko dong ngeen yóbbu kaay dimbali ma ci tool yi nga yaakaar ne dana la dimbali wut la bu nuy wuuteeg seen i waajur yëpp yàlla ma yàlla baal lii la mu ne daf ciy wax benn baat mu ne du tudd tur ndax biir ak bokk la ca daara ja lenn ci waa daara ji toog danañ ko seede xale boo xam ne mi ngi toppaat di tëri par fukki hisib te xale la papaam woo ko ne ko damaa bëgg nga ñib si xale bi ne ko lu tax mu ne ko damaa bëgg ñëw rek mu ne ko léegi ma mokkal ñëwuma ak fu am ful la waaw am na ko toog fii moo koy téye bàyyam na ko dangaa bëgg mu ñib si bàyyam xamul sax fu mu toll xaw ko na ko damaa bëgg nga ñëw ci xale boo xam ne ma ne ko di téye ma si ak bari kon fa tabaarakallaahu message boobu laa bëggoon a daaneele sëñ Basiir Siise dara bi dem na léegi moo nekkoon ci microcentral bi ak sama rakk sëñ Hassan ak oustaz Siise damay wax ne ñoom ñooy samay taaw Assane Dramé Basiir mii lu ma soxla ci xam-xam ñoom laa koy jox ñoom ma koy waxal fa tabaarakallaahu message bii nag as laa ko doon dénk waaye dafa dem ba temps bi xat ndax soo ko waxul keneen gisee leneen bàkkaar lay indi moo tax ma leeral ku ko moomale sa bopp nag alhamdulilah ñu la yóbbu daara ji samp na ku ci teg sa loxo dana dem ku ci tegut sa loxo dana dem te bu demee ëllëg doo ci bokk dem naa ba Makkatal Mukarrama moo ma taxoon a dem billahi dagg naa bee dem ba ca rawdu Seex Tijaan am fa ab diir daara jam ko tax a def barki démb maa nga fanaan ca baytu xalu Seexu Tijaan wam jëlee tariqa bi yonente feeñ ko ba jox ko tariqa bi si jaadaam boobu ci laa fanaan billahi daara ji laa fa tudd te billahi xam naa lu ñuy ñaan yàlla ñaan naa ci daara ji de te billahi dana dox ma bëgg na ñëpp jàppale ma ci mënoon naa ko yóbbu Dakar xam naa téere bu ma ko def ca Dakar ak Mbuur ma romb ko fa ñëw samp ko fii ci seen naa la ngir bëgg samay bopp ngir bëgg diinal islam ngir bëgg alxuraan jolli ci ñun ñëpp kon nañ ci jàpp waxuma ne nañ ma dimbale nañ jàpp ci daara ji koo xam ne sa doom dugg na ci daara ji la daara ji santaane def ko ndax yow yaa ko tànn dëgg la lu dul dëgg fenn la yow yaa tànn ne sama doom day dem ci daara ji romb daara yëpp ñëw signé contrat bi taxaw fële buñ la wooyee nga ne da ngeen a bëri coow te pourtant yaa ko tànn kon bu dëgg joxe nañ la ko joxeñ man nii lay dundee ku ko moom ku ko jël nag yaa ko moom dafa fekk yaa ca nekk ngeen baal ma Alaaji Dramé joxeel dox wasalaamaaleykum wa rahmatullah